xoolal suñu jumaa yi fii lay te ñett wala waaye xam nga ne jumaa nii rek nag juróom-ñaari soro boo ko doon jàpp ni ñu waaye nii rek nag juróom-ñaari soro laa la ilay rek lu rëbb ci jël xam ko koy jéem ni dañu ko la jox keneen dem allo Fane man ko du baal waaw mais commencé woon na xale bu góor bi dafa ma ni problème bi waaw kon parti bi wi dafa ci problème jaxal bu baax lank ko ko wan ni nga reere lank day na day ma rek gaay dañu nit bi ñu dafa tol ko ci joxum nen na ko 8 heures ko wara tol bu ñu no dafa yor mu koy do ci mbir ñu ko no dimbali dañu ko lu wara doon salata kenn ko def dimanche ci tay kenn ki dafa ko la nga xolal borom tarix yi ñu ko xam wala Allah ya ta ko ko bari ma xam ci la waaw xolal digël xol bi dama aram li ngay mëna bëyu kat yeen ci ko wala ci la wax ma ñu ko yeen mu na ko no porter no calcul dafa prière ci c'est un gros pour travail c'est pas possible sama fodé l'islam ina bay xal ñu santé mu na alcorane ji ni jang né né yéfa day metti bopam ñu ne ko lo ci xalaat mu na balel ko amul njariñ jëru mu ngi ray jël kamil no ko xako yi bay xali no compté ba ma ci bi téyo xam nga li compté moy course ñu yor de wañu tuba bari kat ku ne balel ko jëru mu ngi ray ñu ne no calcul xam nga li calcul bo julé baram bi ngay def ni do taaya moy kat mu ne no calcul bay xali défense prière ñu ne ko li prière mu ne seug bi ak chigi bi fi c'est un bureau pour travail c'est pas moche ku julli ma ray la sama fo de l'islam ñu ne bay xali lo ci xam mu ne lepp len rakay ta xam ni mu toll rek bu ñibé fay ko ñay lepp ba lepp 2 mois 15 jours ko ma fay nañ ko den waye bari na ñu ne bay xali nga lepp mu ne waye ko ro gëna ma bi julli ku tikk da nga lepp ko ñi lepp ba señ tuba ñew señ tuba na ba mi dem ci bureau ba xam nga ban bis la fa dem altine lundi señ tuba altine la gëna jamono momi tam altine rasulullah jiddu altine la mohammed rañam señ tuba altine la birom ndax ba mi dugg ci bureau ba xam nga ban heure jot 10 heures fukki wax moy ñaar rakay ngay dégg señ tuba bi mu xey ci karnar bi amé abi ci bureau bi yalla dañ ko kabaral juroom benn kabar bu ne fukki raka ñaar boko multiplier lu muy doon juroom ñaar fukki raka ñaar señ tuba 7 heures na xey ci kër gi waye 10 heures la ci bureau bi digënté bi dafa na fi 2 heures de temps gis nga dañuy yégué conseiller ndar bi buntu bi mu jàkkaarloo fa la jaare daa teg loxo ba ni Ibra Fall sama borom ne fii laa war a jaare waaye dañ koo takk xam nga takk mooy tëj xam nga tëj ba tubaab la sëñ tubaab du wax tëj daf na ko fii laa war a jaar dañ koo takk Cheikh Ibra yenn na ko waa léegi nga jàll sëñ tubaab nee na keroog laa xam ne yàlla bind Cheikh Ibrahima ci gën a gëm mais bi mu yenn koo daan ba ci buntu bi mu xar ci digg bi mu ne Mbacke bismillah sëñ tubaab jaar ci buntu bi jàll gis nga bi sëñ tubaab ne saraax ci biir bureau bi xam nga mu mela ngénteel janax lu moo su indi ndaw tam yaakaar naa danga xumbu di janax di ngente moos la ko saan ndawtal laa indi billahi dana bari bopp yi dakk yi nga sëñ tubaab bi muy dugg ci bureau bi dafa nax sëriñ si da leen a bett xoolal sëriñ sépp nii lan toog ku ne sa morom boo jubloo penku dee jublu saw bala ñoo defe da nga julli yoram nii sëñ tubaab yi yéeg na ba tiim sëriñ si gisuma ko daan xel nag xamoon nam def dafa ne Cheikh Ibra loxo ba xam nga lii loolu dafa ne ko lalal der bi te gaaw Cheikh Rafal lal der bi ci kanamam sëñ tubaab ni ko nii loxo bu tuuti ba xam nga lii loolu asal satala gi wisal ma fii mu laab sobee nga fi bala maa julli Cheikh Ibra as wis sëñ tubaab ni ko nii baaraam ba mooy àggatoo mu ne groupe sëñ bi jël loxo ba teg ca gémmi jële ko nii xam nga li loolu su ma jullee bul kabar bul sikar bul sikaree sëriñ ci gees su ma julli gi yàqu gone sax boo ko yaree boo ko xoolee say bët mu xam la nga ko wax am de am na gone yoo xam ne bu leen seen bàyyi xoolee rek ñu xam lañu wax sëñ tubaab bi mu xoolee Cheikh Ibra rek la xam ne Cheikh Rafal sukk sëñ tuba kabar xam nga lu yëgal sëriñ si ne sëñ tuba ñëw na il kabar bi bi ñuy julli mbooloo la àndal ahlu badri ñetti junni malayka ci sëñ tuba ni Allahu akbar sëriñ bu nekk da ngaa tiit dóor sa morom ne ko lu tax ngay julli yeesu dóor na la bu maray kabar gee maa jege waay du ma nga geesu dóor sa morom ne ko yaa julli mun la ma ñàkk sama ndey julliwu yàlla ma yàlla ak yow ñu ne bàyyi xaalis ku julli mun a geesu leen ban geesu leen seen maami sëriñ Mbacke Madina sëgg ci oom yi ne asami allah liman hamida nii leen nii maa jëf sëñ tuba ku ko defu ndiggu li mi teel a rëy sëgg na sa taadu tuubi doomi xalaat ba dafa yàgg ko sigi di ilaha illallah ay mën a bàyyi suñu doxalin mbëkk mi
Baye Xaali kuy julli mu ne Moodu Mbàkke ñu ne la ilaha illa waa jóge fi ne nag Baye Xaali ne leen ban sëlmal kuy julli di wax gis nga ba sëñ Tuubaa sëlmalee sëriñ si nag dana ko gaawal balaa kabaraat julli xamu ci waxtu xanaa kuy julli bañ jàpp la nga mën a noppalu Baye Xaali am jox ko loxo ne ko na Mbàkke sëñ Tuubaa def na tekkaree xam nga lu reeloo sëñ Tuubaa wat gi wat Baye Xaali am nen borom tarixa boo dégg Sénégal nag wat nañ ko fa ndar Cheikh maami sëñ Cheikh Mbàkke ah nel yooyee xam nga lu tax mu garaaw booba lancé yi amul xotti biteel la ñuy wate sëriñ ci te doo tooy yow tubaab ba def xaj nelam xotti biteel te tooy lu woo xam nga ne boobu nel dana garaaw tubaab yee doomee rab sëñ Tuubaa xool Baye Xaali ne makk ree Baye Xaali ne ko Mamadou looy ree bàyyi laa ci yow mën naa laa jur ree ji lu mu doon sëñ mu ne ko noonu naa da ngaa watu mu ne ko ñëpp lan wat yow sax da nga watu Ibra Fall mi ne buñ ko watee mu dee moom boppam bi nii mu soqe buñ ko watee nga ñàkk ab dox sëñ Tuubaa sigi Baye Xaali nee na kere laa mas a gis sëñ Tuubaa ree ba ñu feeñ ne ko Baye Xaali julli ngeen mu ne ko julli yow yëgoo ne xew koor a gën a màgg julli ku tukki da nga koy leb làkk yi dañ koo leb bu ñibbee fay ko Mamadou ma ne sa Baye Xaali lépp gis nga bon nu fi rayee duñ la ko baal ba yow man xëyaam julli kii dañ ko fi tere Ibra Fall mii nag ba nga xamee ne da nga ñëw ndar Ibra Fall mii warutoon a ñëw moom li ma lay xamal mooy kuur gii bu ko fi yenn koog tubaab kenn du ñibbi ci noonu te it bu ñu rayee dana la ko topp ba yomal jumaatal tubaab te ñu ne ko Baye Xaali Ibra Fall fu ñu jëm nooy ànd maag moom bi si nga biroom ndar bii am na ci loo xam ne barkib Serigne Cheikh ndigal mii sama sëriñ du ma ko wax ci rajo sëriñ bu dul sëñ Tuubaa ba nga demee ndar lekk nga fa yàpp xaj naan fa soow ma ànd ak sàng rek Cheikh maami sëñ Cheikh Mbacké maa rabu koña boo ko déggee mooy lekkat yàpp xaj ngeen sëñ Tuubaa nee danoo nax sëriñ si nga ba sëñ Tuubaa dikkee tubaab bi ñuy wax William Ponty moo nekkoon gouverneur Gabon moom lañ tuddee woon William Ponty bu Dakar moo ne leen xutbu samaan du doon ñaar ki yàlla yónni adduna yebal ko kenn lay doon wax na dëgg nag président du doon ñaar am déet Macky rek si ne mooy président ministre yi mën naa ma téeméer waaye kiy fal di folli ordre koy jox kenn lay doon xam nga li loolu ki yàlla yebal jamono jox ko kenn la koo dégg Sénégal mu yëngul sëriñ la waaye xutbu samaan bi mooy bàyyi sëñ Saliou Mbacké ku dul sëñ Tuubaa ak sëriñ la tubaab boobu nag moo ko feeñal moo ne boole leen sëriñ si tëj leen prison juróom ñetti fan la leen tëj ci benn magasin sëñ Tuubaa Cheikh Rafal sëriñ yëpp ci benn magasin te ñu soldaar yi lañ bale dugal leen tëj leen tubaab bi ne leen saa bu ngeen xëyee la matin jox leen sëriñ bu ne fukki mbiskit ak ñaar kaasam ndox une semaine lee ma war leen ci koy wax ak yàlla bu ne faam ne ko est-ce que duñ dee mu ne ko non duñ dee mais daan xiif borom jamono leer lay lekk leer lay naan sëñ Tuubaa ne wax nam dëgg leer laa daa dunde leer laa daa naan lisaanu sukuri wa sukar rafaxa sil arsi wal kursi lu bii mu nawaran bi nóoril wax yi wan xaada lii bi xëy iloobil mu xëy si nga bi leen tëjee prison Baye Xaali ni xëy nañ ba ngoon tisbaar jot mu julli ma defe dana añ ñëwul ñu dem ba jant bi soñu julli gi toog lu yàgg ba minuit gisuma reer ma ne leen ku ne na sàggoo sa mbubb duñ reer ba añ Baye Xaali ne bi yàlla dogalee fajar jot nag ma dégg ñu tijji bunt bi Baye Xaali ne leen añu ñu jéem a réerunu waaye bunt boobu ma dégg ñu tijji ndab yaa ngi ñëw kuréel leen ñaar ñu ne ndab ndax mu regg xam nga daa rafet njort rek waaye waxuma la ndab waaye super duñ ko gis ndab ya di xëj xam nga luñ indi saa koy miskin Baye Xaali numéro 1 mu ne président monsieur le gouverneur ñu ne ko ñëwal mu yegg si defee dañ ko jox saako biscuit bi ñu ne ko jabb fukki biscuit ak ñaar ak taasal ndox mu ne lii la ñu ne ko sa añ sa reer sa ndékki ba taala ba dama toog illa sëriñ si ne ko lu mu ne dee na ma ko nag donc kan ma toll ni leen fukki biscuit ak ñaar ñu ne li ma la booba sëriñ na ñokket ñu ne ko am sëñ Tuubaa ngi leen di xool rek de ay maami sëñ Cheikh Mbacké ñu ne numéro 3 boobu sëriñ na njokket ñu jox ko la moom numéro 4 sëñ Tuubaa sikki na jox leen ñu loru ñun loruwun am ko ne indi man de loru naa waaw yooyu kat ñu ne nag dabb mbiskitam sëñ Tuubaa gis nga mbiskitam sëñ Tuubaa moomee Baye Xaali xulóonu ci ak ñoom daa ñëw ne ko Mamadou maa ngi sa bàyyi fukki mbiskit ak yaar yi ñu lay jox boo ko soxlawul dee ma ko jox yaayoo naa ko xaqee ko nag aw laa lu gën a jege gën a yee camaa da gën a jege sëñ Tuubaa na ko bu ñëwatee nan la ko jox Baye Xaali nee na keroog ba sëñ Tuubaa nootee ca subaa ba mu yegsee ne nan turi dan na ko ca gannaaw motoonu ilimaan Mamadou xamal sa bopp nag gone nga Seydina Jibril moo ne ko sa borom ne bu ma naqari yow mii boo liggéey yaay ilimaan yi ba sax sëñ Tuubaa nee na am nan benn fan jiitewu ma ñaari fan jiitewu ma ñetti fan jiitewu ma ñeenti fan xiif bi tàmbali te juróomeelu fan ba sëñ Tuubaa nooru tisbaar ne Baye Xaali jóg leen na julli Baye Xaali ne ko Mamadou waaye doom yegg suuf nu waxtaan gone ba loxoom sete mën naa bokk ak mag ña maa ngi sa bàyyi maa daa jiite waaye mënatumaa taxaw li gaa yi joxe bariwul
sëñ Tuubaa ne ko bàyyi xaali noo ma ne sëñ Tuubaa moo gore xam nga lu ko bàyyi xaali wax dana ko mënatumaa taxaw gàpparu laa man xam ngeen julli gàpparu moo julli toog Mamadou bu ma jógee daanu xiif naa te bu ma jógee miir sëñ Tuubaa dafa gore xam nga lu